Bonjour et bienvenue dans votre rubrique Valeurs Actubeuses. Comme vous le connaissez, rubrique bi passé, Wali Balago Sek, Lali Indilon. Tainak spécial, Vivi Laydon. Wow, Viviane Chedid, la reine du Jollof Bomb. Dunyu Def Land, Ludul Andak Yen, Setan et Fatom. Bun fu djugé, Maylen Kili bi def buzz, Terre et Dundu. Te di len jox rendez-vous nak lundi bi ak benen star bu ko ken raté. Ganga, pour la télé,
jañu dundu len li ngeen di dundu ñu yeenante jam aduna yalla nga jamu boko deful di nga gañu dundu len li ngeen di dundu ñu yeenante jam ndax yeena sane tek la jono delu nek ci no fly suko nango ba mu sonala ya ko tek sa bopu way mané defé ko ni ndax bakam jamm la bëgg dundu sa dundu bu len falé yeen ni sa xol la may nural waxti de sa fuma tor yi de yegu ma ndax sama yaram am blendé joxoma lek joxoma nan momu lo ma yow ni joxoma téré dundu di ane ci ala bi rere ci mbedd mi ñu naan la ñafé ko nonu la bu amé ci amul ñu ci la ko ñene lu baax ñu ñëk saaga ngay dugg ak genn diko lijeenti ñu naan la yomi de ci aganga